waaw gars yi ñoom fañ koy nasee ak pexe yi ñu koy fexeel ka ko wax mbir mi foofu la toog ba pare génn wax ko loolu ma ne loolu de bu amee mooy la mu doon wax yàlla main de Dieu aussi parce que boo xoolee keroog yontu yàlla Moussa. imam gaawal tënk. waaw gaawal tënk temps bi. temps bi jeex na damal tënk. waaw léegi ku nekk da nga am temps. clairement. waaw d'accord ma jeexal waaw. léegi dama ne loolu bi mu ko waxee sama xel dafa ne loolu de daloon na yontu yàlla Moussa bi muy génn Égypte di daw ku bokk ci palais bi moo ko wax. moo ñëw ne ko innal mala ya'tamiruuna bika li yaqtuluuk ne ko gars yi pare nañ pour rey la. léegi nag man bu ma ci feeñ gaawal génn dëkk bi daw boo fi yendu rek tey ñu faat la léegi ma ne Ousmane nag waa ji daf ko wax ba pare ne ko gaawal enregistré li ngay enregistré balaa ngay dugg kaso léegi ñaata vidéo la donc yooyu yëpp da ngay gis ne ndimbalu yàlla moom ànd naag moom Ousmane moom xawma lu manqué mais manqué wul ndimbalu yàlla parce que lii du xelaatu nit kese loxo yàlla moo nekk ci biir loolu nag lu jar di sóoraale la daal. ma yemandi foofu. d'accord certainement Thierno dina gis sensationnel également. waaw mais c'est bon. waaw mais ça mu ngi noote rek. Saa Wolof. non sensation yi rek laa def. waaw bismillah. Saa Wolof kàddu gi ak moom. waaw xam nga pour man avant dara image bi li mu sol lu weex déjà dana inspiré jàmm comme li mu wax mbaxana meeg yooyu yëpp kàttan mais fond bi ci ginnaaw. mu xaw a mel ni te moom ngay seen mu mel ni dugal noir rax tuuti sobreté ci lu nëtax verte ak yooyu maanaam pakk yi mu jéggi tamit da nga ko ci gis ak fi mu waxee ak nit ñi ak tamit li mu doon séentu maanaam Sonko man pour man xam nga dafa mel ni sénégalais yu bari comme ñun indi bee ko suuf pour man li gars yi daan wax waa Pastef fi naan ay anticorps xam nga suñu yaram yi su ci ndoxum duggee ndoxum mooy virus maanaam bu ñu sóoroo maanaam day am soobare yu koy yuy xeex ak ndoxum moom jàngoro ji maanaam bu amee feebar ay soldats dañuy ñëw di xeex ak moom su leen feebar bi ëppee doole virus bi ëppee doole nga mën a dem pharmacie ñu jox la paracétamol nga dóor mu calmer ko dimbale ko tuuti mu mën a xeex ak ñoom su dul loolu après ñu hospitaliser la ak yu demee noonu léegi nag loolu moo dem ba am ci waa Pastef maanaam liñ leen def xam nga yàlla fépp fu mu la tegal rek am na nu mu la ci génnee silmaxa gi muuri bëtam tey bu ngeen àndoon dugg ci lëndëm moo lay dàq gis te xam nga loolu la yàlla dogal loolu kon yàlla jagoo loolu mu ko teg maanaam lu mu la teg rek am na ay atu bu fekkee def nga ko ni nga ko war a defee te Ousmane Sonko koo xam ne xel mee ko wër macha allah nga barricade ko këram mu am 55 jours di xalaat beneen bi mooy ni mu nekkee patriote nekk impôt mënoon a jot alal jullewut bu doon ñor na ko ak yooyu tax moom mu am fit di dénoncer am na yeneen moroom yoo xam ne amuñu fit dañuy jël loolu dem jox ko ku mel ni Clédor Sène wala Pape Alé wala nangam ak nangam parce que ay patriotes yaa na googu fit bi Ousmane am nag ba mu coûté ko lim leen coûté moom moo xañ na moo nekkul ci ñoom mais loolu nekk ci ñoom tax na dañuy jël ay loo xam ne intérêt Sénégal la mënuñ ko wax dem man koo jox Pape Alé wala ñu jox ko Clédor wala ñu jox ko keneen ak keneen tax yu bëri yooyu gis fii tey Clédor ba naga ni saa su nekk li muy wax lu mel ni xar-xarab doj la kan moo ci dindeegul dara pourtant maître Moussa Diop wax na barki dem mu ñu yóbbu ko ci kaso bi mais Clédor ba léegi mi ngi wax te ba léegi kii foofu nag ça dépend ki lay jox mën naa ñëw posone la mooy ku mel ni Clédor wala Pape Alé ñoom loolu la ñuy càmbar ba tax lu ñu mën a wax en tout cas mënoo leen ci toppe ci yoon Pape Alé gis nañu tànte ko mais gis nga da ngay xam ne après mujjul dem feneen léegi Ousmane Sonko boo tëj ay patriote comme niñ koy waxee ñëw day koy mbir loolu c'est très normal parce que li ko dal kii wax na ko sànq ci ay waxam parce que élection yi mel nii Ousmane Sonko daf ci war a bokk te gisuñu lu tee mu bokk ci te ba bañ ko koy xañ te loolu débat bi moo koy laaj ci kanam dinaa démontrer li tax nga xam ne kenn mënu ko xañ foofu nag laay joxaale tontul sëñ bu baax bi mooy mu ne 10 000 personnes soo ne woon amul parrainage amul nangam ñu bari mais man dama jaakaar ne on est 18 millions 500 000 personnes waxuma la 10 000 yu taxaw ne damay jiite réew bi mais dëggantaan bu fekkoon ne tey réew mi dafa taxaw ñu koy laaj man Saa Wolof damaa xam ne mën naa koo jiite comme ñëpp lii Macky Sall di jiite réew mi
mën naa def lu ko raw fuuf déjà li koy traduire ci wane ne ku nekk war na ko mën a jiite mooy ki ñu jiite parce que lii mu fi def lu waaye mën a def lu ëpp lool moom mi ngi wax ay maanaam ni ñu koy waxeeti lan social inégalité sociale bi mu dindi mais ci ak lan ñun Senghor mënu fi ñëw premier budget nekk 19 milliards dernier budget nekk 195 milliards maanaam 20 ans presque 20 ans yi ñu jiite yépp 1300 milliards la ko Sénégal nattal ak lim fi def mu bareek mu kii mais bu ñu tegoon big bi danañ naa Senghor kon jàmbaar la Abdou Diouf ñëw jël 212 milliards dernier kii yam nekk 477 soo boolee presque 20 ans yi Abdou Diouf ñu yëpp li ko Sénégal nattal ci ñaata la 8200 milliards Abdou Diouf ak loo mën a wax da nga gis ak nu ñu koy waxeeti ay dévaluation strictement structurelle ak yooyu ak yi ko dal yépp par rapport ak loolu boo xoolee li mu def ak ni mu fexee ba état de droit parce que fi Senghor yoroon démocratie Sénégal nag Abdou Diouf da ko yokk Senghor boo ko doon àtte ci moromam nawleem yi mu nekkee loolu ñi nga xam ne première li wax ji di bëri première parti opposition normalement reconnue Sénégal gii la am muy PDS en 1974 li lay wan loolu mooy ay nawle chef de l'État ñi ngi naan ko problème yi nga ñu andil kon moo leen tane ci côté démocratie ñam ko seqal mais moom Abdou Diouf a ko tane ci démocratie Wade mi ngi jëlee 498 bi muy dem 2850 milliards wala lopp 2800 milliards boo boolee liñ nattal Abdoulaye Wade yëpp c'est 12000 milliards Macky Sall ñëw jël presque 2850 milliards son dernier budget bii nii ñu nekk mi ngi ci 7000 milliards mais boo jëlee 6411 virgule milliards budget ba lay weesu boo cumulé yëpp yaa ngi koy jox environ ay 44000 milliards 44000 milliards bokkut ak yeneen bor yi léegi yow boo jëlee Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak Senghor ñoom ñëpp yaa ngi jël 21000 milliards 900 millions Macky Sall képp boo leen xaaja maanaam ñoom Macky Sall leen ëppale ñoom ñeent ñëpp ñu taxaw léegi yow li gën a yomb muy jël tabax parce que yow doo maçon bi jël di tabax doo soudeur bi dem di soudé ay BRT wala nanga mën a lépp tabax moom ku nekk ko man léegi nag à quel coût man boo nee ma foo tabaxee benn mënoon nañ faa am ñeent loolu mi ngi mel ni rek arène nationale bii nga xam ne nee nañ dañ ñu ko tabaxal ne woon ñu 32 milliards Matar Ba moo taxaw wax ñu ñun ñëpp dégg nopp moo ko wax maa ko dégg Faray ak Sine ñëw ñu def xewaw maay gu rëy mu inauguré ko ba pare nañu 8 milliards la dama leen koo may maanaam nga xool ne fi ñu amee benn boobu ñun mënoon nañ faa am kon 5 yu mel noonu léegi benn boobu nga jëf kon xañ nañu 5 arènes léegi jëlal Ila Touba mënoon nañ cee amaat 4 yu toll noonu wala 2 yu toll noonu léegi yow kon inégalité sociale boobu nga def kon fan la ñu def léegi nag nga daal ñëw ba ci élection yow léegi li Abdoulaye malgré ñoom jéem yooyu ñu demoon mais bàyyi nañ fi état de droit réew mu ne ñum mu lañ fi fekkoon moom lañ ñu bàyyeewaat ak nii yow Sénégal réew yi ñu wër ñoom ñëpp ñi coup d'état ñaata lañ 5 pays Mali Niger Burkina Guinée ba Gabon kenn moom moo ci xaw a am 8 personnes yu dee muy Guinée ñi ci des ñëpp kenn reyul kenn yow coup d'état amu fi ay nit ñi di mars nga rey daanaka luy jege maanaam bon ay ñuy pas nga rey ma je retire parce que daa am lu may bañ voilà non mais daanuwul voilà non du ma wax lu ma neex mais loolu teñ kenn daanuwul man mi naan nga rey mais yàggalewu ma ki naan nga rey naan maanaam nga seetaan ba luy jege téeméeri nit faatu indirectement ou directement yow demoo ci coup d'état ba pare ñun ñi ngi dund yii maanaam kon Sénégal Macky Sall boobu ngay wax ñun ka problème mu Sonko bu ñu ko amee même ku yées Diomaye ba xamul dara sax su ko Sénégal amoon tey yaa fuusu Macky Sall moo ñu yóbbu foofu parce que lim ñu waroon a yóbbu mooy dafa waroon def réew mi waa ak sab waaw mbir mi sab na waa déet mais mayoon nga gars yi ñu daaneel waa ay ca daaneel mënoon nga ça wolof très bien. boo daanelee ñu jox Thierno parce que Thierno y a des chiffres yu mu évoqué. tey jaam bi kese laa indi te débat bi dafa xam-xame moo tax non naa déglu quoi tey ay borom xam-xam. voilà c'est ça grave naa dagg foofu. da ngay dagg. non damay dagg amul problème. Thierno certainement ay éléments de réponse. non sëñ bi Guèye la rek. xam nga ko ci Thierno. non si non xam nga. en 3 ou 5 minutes. non oui ça dafa saa wolof saa soose dafa def benn virage rek quoi virage boo xam ne bii imaam nee na très bien waaye très bien ah loolu moom non sa plaidoyer sama yaay Cissé la sant waaw léegi Palmarous la rek waaw tey la lii ma sa am jaaxal saa soose si sa soose la di
waaw sama cosaan soose la. mais Thierno li nga am ci sa wolof yow rek ko fi am. rek ko fi am te ngaa jël loolu. non c'est que non tey avant man bi mu ñëwee rek xam naa ne débat yi moom ni lay tëdd. ni imaam ñëwee aussi xam naa ne débat yi ni lay tëdd te débat yëpp Sénégal nii la war tëdd. débat yëpp parce que aussi dama bëgg wax ne dina am sax lenn loo xam ne lii boo si nekkee dafay am sañ-sañ yooyu am ak yoo dul am rek te lenn li am